am ba pare. Francky surtout kutu ku ba la. ba pay liiru. keroog bañ laa koy waxee. ba pay liiru. ah du sa copain buur. buur sa copain la kay. dëgg la. waxante leen li ngeen xamalante li ngeen xamalante. waaw waaw. noppi ma noppi. tey seetaan li ngeen xamalante. waaw noppi na kay noppi. bàyyi leen ñu wax li ñu xamante. wax leen li ngeen xamalante. soo ñëwee xaaral nga bàyyi saytaane leen. mais lu tax ngeen ñëw fii di négocier. yow mérito woo dem umra. waaw mérito lu tax su ñëwee. problème yaa ngi démarré de. soxoruma ko yéene naa ko lu mu am yéene naa ko. problème yaa ngi démarré de. dëgg la waaye dama xam ne saytaane bu mel nii. ah nit ñi. waaw su demee màkk. ah ba ñëw. ah dina soppeeku moo fanam. ah. raj. mais soo demee umra looy ñaanal liiru loo koy ñaanal. waaw loolooy laaj. bu ko ñaanal gaañu de. lan. bu ko ñaanal gaañu. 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 Fadam ñu ngi lay jëw de. Fadam ñu ngi lay jëw de. mais yow buur Xaadim Njaay am na lu mu ko tuddee foofu. Xaadim Njaay tuddee na ko turandoo. waaw léegi dama lay laaj. dimbali ma dama lay laaj. moom mii su dee màkk teel micro bi. déglu ma. teel micro bi. waaw déglu ma su dee màkk ba ñëw. li may laaj. waaw. xanaa di nga bàyyi saytaane ak rajim. ak doxaan. ak lan doxaan kay doxaan. ñetti jabar la fa di doxaan. ñu waxalante. waaw waxalante leen. waxalante leen. man ñu waxalante. waaw waaw waxalante leen. lan nga may waxal yow ma xamal. Lamine lu muy dee. Lamine lan la koy dee. Cheikh Ibrahima Fall. waxalante waxalante leen. waxalante leen. soo wax day gën a ñaaw ndax yow. non mën na ñaaw amul problème ñu waxalante rek. ñaaw na ba noppi. liiru noppi nga de noppi nga de. non lan la may wax. ah liiru. man sama jabar dañ ma bëri. waaw dégg nga loolu nga may wax yow loo ma xamal. yow lu waaye dañ koo yàq. yow lu baax rek nga xamal. dañoo dugg ci biir combat bi. waaw damay laaj yow lu baax nga xamal. déedéet waxal nee ma ñu waxalante rek. ñu waxalante. luñ liir yaa ngi dellu ginnaaw de. golf. liiru noppi na. liiru noppi na. liiru noppi na. liiru noppi na. yow da nga dem màkk dama la jàmm. liiru jënd na galas. non barki man du may dox di jënd galas. liiru jënd na galas. Serigne Bamba jënd ma galas. waaye yow dama ne soo jógee màkk soppeeku loolu rek laa lay ñaan. man nan laa mën koy soppi. waaw da surtout ngay loolu. doxaan. waaye da ngay doxaan. mbay da ngay doxaan leen mbay. da ngay doxaan. mbay damay laaj liiru lu xew ko. yow gis nga non dafa bàyyi ma dafa yow suma xarit nga. waykat jigéen ma dama lay xamal yow barki Serigne Bamba Mbacke Bamba yow suma xarit nga ndax yow. waaye suma xarit nga. man xam nga foofu la yóbbu. man damay tas sa kër doo ñibbi. barki Xaadimu Rasuul. am yow gis nga. liiru daaw na liiru daaw. dama koo faal yow. gaynde guy daaw moom tey laa ko mos a gis. bu demee jabaram jël ay bagages yi ñibbi. waxoo dëgg. liiru tontu liiru yow tey tontu. sa ñetteel bi. sëgal ma dee. yee noppi na du wax liiru du wax. sama xarit la am. waaye buur foo ko jëlee moo garaaw na. foo ko jëlee. maa xaw a buur dafa feebaroon nag. mais yaa ngi daw. da buur dafa feebaroon. lu xew golf golf mu ñëwee takk ñetteel. golf. nee nañ ko waykat bu jigéen. acca buur Ama la Baldé lamb ji. Ama Baldé Franc. waaw sama gars yi ñoo ngi leen waaw doo ñu reculer tuuti ah. liiru sama waay la. Ndeysaan. doomu ndey la. waaw jara yëkkati waaw tuuti gars yi bon. waaw. léegi bu ñu gis image yi làmb ñuy comprendre ay buur ak ay Dëgg la. pimpeek ay Dëgg la. faram ak ñu ñëpp ñoo bokk benn génn. waaw ñu ngi jëm nag ci bés bu rëy à la Thiel. waaw. làmb joo xam ne lépp luñ ci waroon ci communication. dafa naa nekk atteindre nañ suñu objectif. dëgg la. en complicité avec la presse en ligne. surtout. bokk na ci toujours point yi may wax baay. Dëgg la. man buur. booy nekk ci presse en ligne bi laa am. te ñoom laa gëm aussi. dëgg la. loolu lu nekk la ci man. dëgg la. tey fu événement bi yegg si. ñu ngi def ay publicité gratuite te kenn fayu. walaay dëgg la. donc yombal contenu bi. ñun tamit suñu biir. ñu bañ a bàyyi ba événement jot nga ni cëpp na lay. dëgg la. mooy da nga ciy sonn. nga si jotee borom xam ne ni sonn nga ci. dëgg la. bu ñëpp mënul am tamit ay accréditation. ñu tamit ñu solidaire suñu biir. mooy importance suñu groupe yëpp. tey lañ koy soog a jooy. tey groupe bi amoon na ci suñu apport
mooy tey képp ko amoon accréditation tey daan nga gis say morom di film di dagg di dugg ci groupe bi ngay récupérer di alimenter ce support. dëgg la. donc biñ ñu tasee ak léegi amaluñu njariñ amaluñu njariñ. donc nañu ànd benn bloc. dëgg la parce que lamb gis nga fi bu jëm. je vous avertis. am na ñoo xam ne kenn mënut a génne ci lamb. dëgg la. mais tey fi lamb jëm bu ñu teelu takku nekk benn bloc. président lañ jëlee lamb. commandant waxoon na ko fii ma ko. je vous le dis. yaa ngi fàttaliku. donc rek Malick moom waxaat. donc du ma nag diw waaye diw di ma jiite diw di ma nangam bu intérêt taxawee nañu nekk benn. dëgg la. bi ñu nekkee benn ci la ñu gënoon a naqaree jëflante. mat mii ak ñoom jaara xam nañ li ma la wax. dañ naan ñëw ci làmb benn condition man gars yi lem nañ caméra ñëpp lem caméra dem promoteur baa ñuy fekkat fii nañu ay ngir yàlla wàcc dëgg la ñu ne ko bu lii amul duñ ko def. donc nañu gën a góorgóorlu beneen bi ci des mooy suba dañu jëm ci làmb ju extraordinaire. dëgg la. làmb joo xam ne valeur communicationnelle bi nga ciy dégg. làmb ji narul sax demee noonu. ñaari mbir yëpp dañuy war dañuy war. maa ngi koy alerté boobu léegi rek. Franc amul benn combat bu mu mës a bëri mu def une minute. dëgg la. mais pourquoi Franc insiste sur la communication de Ama Baldé 30 secondes 30 secondes 30 secondes mooy bëgg na Ama Baldé def na ni. mooy arbitre le peut être mu ne wël bi nding. te bis bu defee wël bi nding ci kaw Franc yi bu Franc tegee ñaari pàcc ak parce que Ama Baldé a tendance à mbër mu koy reculer. ñaari foo ko reculer loolu da nga ko jum. alors ñu may keroog dafa communiquer ci loolu muy communication bu am solo. moo lañ may dafa ne Ama Baldé souvent li koy indil problème mooy la ngay waxanteeg moom ci signature bi da nga ñëw ba ca làmb jo wax. mais contre Gris Bordeaux Ama Baldé a changé de tactique. mooy bi mu lambee lambat xam ne Gris mi dafa indi doole te il est décidé. Ama dafa benn bëri. te yeggoon na ci à haut risque boo xam diggante ak Gris Bordeaux Gris da ko doon daal ba jéggi. donc lan lay wane mooy Ama Baldé a changé de mentalité. maintenant bés bi dafa diis ci moom. ci plusieurs formes way mooy y a un lutteur qui s'appelle Modou Xarañ le Fodou. dafa dugg Pikine daan fa ñëpp. Franc dugg Pikine xaw a daan presque la moitié bi fa mu loo daal. diggante Franc ak Sokh ñun ñëpp fekk nañ ko. bés bu amee noonu enjeu buy définir le derby Pikine ak Parcelles. keroog lañ ko gis fii keroog ci sàmm. keroog ñëpp a teew keroog. ñu tëj esat. donc dafa am benn dualité bu am. bu nekk bu existé. diggante Pikine ak Parcelles. léegi mbër mu mel ni Franc. avec sa communication si vexant. avec sa communication boo xam dafay heurté. tey nga mën a jàkkaarloo Ama Baldé ne ko du man sax ak yow. booy ñëw woote ca néegi France nga ne ko waxuma ak yéen. booy ñëw la seet indi ngeen. Balla Gaye 2 ñëw. porter le secours mu ne ko aw ma lu ma wax yow ngay ne ko màggat nga. booy ñëw le siège indaale ngeen. Eumeu Sène ñëw mu ne ko la ma waxoon tey laa ko doon doo champion d'Afrique doo tous ba ñu indaale ngeen. il a déclaré une guerre ouverte. est-ce que c'était la bonne communication? Par oui ou par non? Par oui mooy dina définir l'avenir de Franc. ci coup bu cher bi mu war a ami après son combat moom Ama Baldé bu fekkee ni moom moo daal. su fekkee ni moom moo daal. communication bi mu def dafay valable. mooy di nga dégg Eumeu Sène dafay taxaw. waaw diggante Balla Gaye doo dafay taxaw. même ak yeneen i enjeu. mais est-ce que jaroon na ko. mais est-ce que Balla Gaye 2 mu fipp bokk li mu yor ak ñi mu am. ak Eumeu Sène mu fipp bokk ñi mu am ak li mu yor. boole ko li Ama Baldé am ak li mu yor est-ce que xaj nañ ci Franc yi. point d'interrogation. je l'avais dit à Balla Gaye 2 buntu kër Père Gaston bi mu jëlee Boy Niang jël Bombardier jël 3 combats la woon 4 avancements. ma ne ko ponkal ñeent du ko waajal. ponkal day wàcc bés bu jeexee mu jël benn bés. te après il a compris. en tout cas bés la boo xam ne honneur Balla Gaye daf ci nekk. parce que jàpp na ne il a été offensé par Franky. bés la boo xam ne l'honneur de Eumeu Sène daf ci nekk. parce que jàpp na ne que il a été offensé par Franky. la ville de Pikine waa Pikine gëm nañ ni que. bés bu Franky daane Ama Baldé lënd ba la communication de Franky. kenn du ko changé loolu li mu mel. du kambe la
li mu gëm te ay bokkam jub nañu. ñaar la keroog bu ma gisee njaago yi ne woo nañu neppene ko buubu. woo nañu neppene bi. neppene mooy sëriñ bu mag ba nekk Guinée Bissau. dañ ko ci bis moo yor tuur yi gën a mag Bissau. njaago yi génn waaye moom Ama Baldé dañoo séddee Bissau. waaw bu leen fàtte ne Ama baayam. Faalaay. ñoom bara ak ñoom dubalee sa foori dusoo ko indi woon. jëlee ko Guinée Bissau. donc dañoo bokk le pays natal qui est la Guinée Bissau. waaye Franky. noo xat ceer ci benn bërit bi muy bëree mooy su ma ñëwee ceer bi nding li may def day yegg ça ne sera pas valable pour Ama Baldé Franc action yi mu tàmbali da ko yeggal ceer mooy contre Forza on a fait des erreurs contre Bombardier il a failli jël coup boo xam ne c'était parce que li waral loolu mooy il impose sa force sa puissance alors que c'est le fii combat mental la war a bëri. mais tey noo déggee ñenn ñi ne Ama Baldé combat bi dafa war a bëri ci biir làng non Ama Baldé amul intérêt bëri ak Franc ci endurance dafay gauche combat yu mu bëri endurance yëpp daf ko ñàkk. Cheikh diggante mag nees yaa ngi koy fàttaliku. waaw diggante mag Gouye Gui ba ci diggante mag Gris Bordeaux on a senti la fatigue de Ama Baldé. parce que suñ souffle dafay am problème mu dégager premier souffle am di wax. mais aussi du valable ci moom ñu ne pirip rek mu ne ileeru gumba la. mooy Ama Baldé war na diglu Franc ba mettre ko dans le doute parce que Franc xaaragul mbër. Franc jëlagul coup ba ñu xam quelle sera sa réaction. Franc demagul ardo ñëw ba ñu xam quelle sera sa réaction. donc pour nga mën a mbër nag bu ñamagul muñal. pour nga évaluer ko dafay jafe. même moom pour nga évaluer boppam dafa jafe day jàpp ni